لبيبا سالعا ومراب في الكرام الذي فالفضل خنسرا سلام بعيدا لا زمها. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi nga xam ne yéen a ngi suivre seen site bi di 3STV ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar waaye di leen ñaanal jàmm te ñaan tawfeexi sëriñ bi gën a wasaaroo seen jëmm di jiital ci nuyu bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha alxalifatul aam bi tarixatul muridiyya di ko ñaanal bu baax a baax suñu borom yàggal ko fi ba yéen naal yi naa tax seen ko liggéeyal maam ji suñu borom defal ko ci la kaw jortam noonu koy ñaanal suñu jàmbaar ja sëriñ Malick Diop moom sëriñ Omar Diop di ko ñaanal bu baax a baax wax suñu borom yàggal ko fi te yokk ko ba yéen yi nga xam ne yéen na ko liggéeyal sëriñ Omar suñu borom defal ko ci la kaw jortam ak mboolem njabootu suñu Omar bi ci noonu sax lan toogee kenn ci njabootu suñu Omar bi di sëriñ Naar Diop di kenn di jàmbaar di koo xam ne ab taalibe la boo xam ne wax dëgg yàlla sëriñ Tuubaa suñu Omar rek moo ko ñor ci liggéey bi ci lay dox saa su ne ñu dëgg man màggal gi nga xam ne mooy màggal suñu Omar bi di am Tabaski ba ca ñeenti fan ya ñu fas yéene fekk moom ab jotaay boo xam ne dana waxtaane kan mooy suñu jàmbaar di sëriñ Omar fas yéene waxtaane lenn ci màggal bi nga xam ne moom lañ dëgmal di màggal suñu Omar gi di sëñ Naar ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di am mbégte ak contentement ci feggoo ak yow. الصلاة والسلام على ما في الله عليك وعلى آلك يا رسول الله أقسني شيئا بقصة الله بركي بروم توبا بركي بروم توبا بركي بروم توبا بركي الشيخ عمر بركي الشيخ عمر mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Basiru di ko ñaanal saa borom subhaanahu wa taala guddal fanam wéral cëram comme naal yi nii am ci yoon maam yëpp mu yeggal ko te ñu ànd ko moom. noonu lañ koy ñaanale Serigne Malick Diop xalifa Seydina Omar Diop di ko ñaanal saa borom guddal fanam wéral cëram naa lim am ak yéen yi am liggéeyal ko maam moo def ko nam ko soobee te ñu ànd ko moom ci barke Serigne Touba barke xasida yi kon tabarakallahu di la nuyu yow it di la ziar baax te di la teeral di la wax ahlan wa sahlan di la ñaanal saa borom it guddal fan wi wéral cër yi ba say naa la say yéene li nga xam ne bii ne moom nga nekk di ci yëngu ànd saa borom ful ci barke Serigne Touba barke xasida yi di taxal ñu foofu rek di la dégg neen soxna saa borom subhanahu wa taala. jërëjëf sëñ Naar macha allah ci nuyoo bu am solo boobu noonu di la ci jaajëfal bu baax di la sant waaye di la gërëm di am mbégte bu baax a baax comme noonu ñu ko waxee ci tàmbali rek ci fekk ak yow waaye nag di siyaat bu baax a baax sëñ Omar Baro mi nga xam ne moo nekk ci caméra bi di ko saytu ba nga xam ne mbokk teel bi foofu naa waaye mën a nekk da nga mën di jot ci image di mën di ànd ak ñun émission bi nga xam ne ci la fas yéene waxtaane suñu jàmbaar ji sëñ Omar xam naa ci noonu la ñuy di tàmbalee muy suñu waxtaan jàmbaar yi nga xam ne moo la fi dajale di sëñ Omar Diop kan mooy sëñ Omar Diop. tabarakallahu loolu boo ma ci laajee danaa ci sawar a tontu sëñ Omar Diop jàmbaar la joo xam ne bii ne jàmbaari Serigne Touba la woon. doonoon ku mu ràññee woon ci biir kër Serigne Touba. doonoon koo xam ne bii ku yàlla baaxal la. doonoon mufti doon salma sitta. nekkoon nitu yàlla koo xam ne bii ne la temps muy jox boppam Serigne bi. doon koo xam ne bii ne jàngoon na ko mbooleem luy wàllum xam-xam. teegoon na ko téye ko ci loxo. ba amoon yéene dem Makka siyaara ji sang bu tedd ba Muhammadu Rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. amoon pas-pas boobu mu sëñ Daaru Xasan. ci noonu ñu gisanteeg sëñ Daaru Xasan ba am pas-pas bu dem Makka. te yow sëñ Daaru xamal na ko ñu gën ko tuuti. ngir ki nga xamante ne bii moom ñuy seet te mu mën a liir fi jamono ñoom sunu saabaram seet nañ ko ci penk bi waaye xam naa ne dinañ ko gis. foofee ci njëriñ kër Saali. looloo waraloon. tubaaraka la ñu jël ko boobu ñu amoon fële ci njëriñ kër Saali. nga xamante ne bii ne sëñ Daaru Xasan moo la ko sëñ Daaru naan mu gën a ñu njëkk gis sëñ Tuubaa si ñoom. ci zaahir. waaye nag sëñ Tuubaa suñu gisoon na ko ci jiitu xol yoo xam ne neewoon na ko ki ñuy seet ci penk bi danañu feeñu te bu yegsee ci yow nii njëkk waaye bu ñëwee nañ ñu ndaw ma ziar si. kon loolu ñu baati la. nga xamante ne bii ne bi nga xamante ne bii ne sëriñ bi. ñoo fële ci njëriñ kër Saali fekk sëñ Daaru Xasan. ci noonu ci baati sëñ Omar Diop yëg na lool ba yónni benn jarbaata bu neex Baran Xëri Fall. Baran Xëri moomu dem ziar sëñ Daaru xamal ko ne Cheikh Omar ñu ko Xëri Diop boobu la ci doon. ma ko wax na ne bu gan gi ñëwee nan ko wax mu ñëw ziar si. nee na sëñ Daaru Xasan daan na ko gan gi day fa tabarakallahu mi ngi yeesal am yàpp ci yor-yor muy sëñ Tuubaa. nee na bu ñëwee boo ko sëñ Tuubaa na ko boo demee ñoo xam ne na ngeen ko foofee te barab boobee laa mën a jaar loolu tawfeex yàlla. di wéy nit ba mu ne la foofee te barab bi mu ne fa laa mën a jaar. nga xamante ni bii ne bu ñu jugee ci kër sëñ Daaru Xasan foofee noonee la départ wuti ca pénc mën a xam ne fi la ko sëñ Omar Diop di xaar. koroog suñu dajale pénc ma ab jàngalekat alxuraan la woon
dajale mboolem ko fa nekk te yaakaaruñ ko ñu doon jàng alxuraan ñëpp ñu toog di teew sëriñ bi ñii di suñu mbaxanaam su jur sëriñ bi laaj ko Sëriñ Tuubaa amul jot Sëriñ Tuubaa ku ñàkkoon jot la Sëriñ Tuubaa ku ñàkkoon jot la Sëriñ Tuubaa ne ko ndongali ana la ma doon si yëtte Sëriñ Tuubaa ne ko suñu war na ko man de Mbàkke damaa bëggoon ëllëg ñu xam ak fi ñu si dégay baax ñu seet ma foofu Sëriñ Tuubaa ca mat ga Sëriñ Tuubaa ne xaar naa ko saabla maa ngi nee nañ julli ñu ñaar ràkk ca barab ba ñii daa dox juróom-ñaari jéego ñu ne ko ndongali nu doon nit yi ñoo ko damaa bëggoon ëllëg yoo xam loo am si lim ca Mbàkke mu ne ko saa borom nee na mën na ko wax loolu Sëriñ Tuubaa rek ko sax saa borom nee na mën na ko wax daal ko ndongali noo tudd mu ne ko Njuga Xëri Jóob Sëriñ Tuubaa ne ko sàmmaytu ko yeew ma Omar afdal min Njuga Xëri Jóob si mun a teg ba si yàgg na ko loolay lan mu ne ko bis na tey tudde naa la Seydina Omar na ko waral loolu mu ne ko fa Rasuulullaahi salaatu wasalaam fa ko Omar fekkoon ci fanweeri saabaay juróom-ñeent foofee na ma fekk tey yaa ma fekk ci fanweeri donga ak juróom-ñeent moo waral ma ràngale garaat Seydina Omar boobee te na Seydina Omar tegee di ñëwoon ci diin nangu dugg ci murid saadix gi am murid saadix nga xam ne Sëriñ Tuubaa Sëriñ Omar ba mu dañuy dégg murid saadix daal di boole doo ko jaay Sëriñ Tuubaa nag ndongo yi ci penc ñi ñëpp bàbbee ko ñëw na ko boo ko yóbboo des nañu tooñ ndax néew yi ko fi faat moo lay jullee comme doom moo lay tudd Sëriñ Tuubaa ni dinaa ko yóbbu def coob la lu gën li newoon ci moom mag ñi leen ko ngeen njëriñoo kooku mooy Sëriñ Omar jërëjëf sëñ Naar macha allah waxtaan bi am na solo lool mu mel ne ñi mboolem ñi nga xam ne ñu ngi topp seen site bi di 3STV ñu ngi am mbégte ak contentement baax ci feggoo ak yow kon xam naa ba tey rek dañuy daal di desandi foofu noonu muy suñu jàmbaar bi di Sëñ Omar moom liggéey bu rëy boobu ci biir kër Sëñ Tuubaa waaye àndoon ak mag ñi nga xam ne moom la fa bokkal nekk ku ci mel ne Cheikh Ibra ku ci mel ne Sëñ Daaru Xasan Njaay wala mboolem mag ñi nga xam ne nekkoon nañu ci ëttu kër sëriñ ba nekkinam ci biir kër sëriñ ba moom Sëñ Omar ak mag ñi ak saayakon Sëñ Omar xamoon ni Sëriñ Tuubaa ñetti la tarbiyee Sëriñ Omar yeewi ñetti at la tarbiyee Sëriñ Omar yeewi Sëriñ Omar ci biir ñetti at yooyu Sëriñ Omar foofu ca njëriñ kër Saal bi ñuy jébbalu Sëriñ Tuubaa da ko jox kenn alxuraan Sëriñ Tuubaa yi alxuraan Sëriñ Tuubaa mooy alxuraan ndax boo demee ci alxuraan am na Muhammadu Rasuulullaahi asidoo en ko fa ruxuma boynum turoon ko xam sudi dañu topp mu fatam ñu jeeyi kon Sëriñ Tuubaa moom alxuraan ba pare foofee noonu ne ca jëre kër Saal bi ñu jébbalu kaamil alxuraan ànd ak Sëriñ Tuubaa ñetti at Sëriñ Tuubaa yeewi ko Sëriñ Tuubaa bi ñu koy yeewi kaamil alxuraan la ko yeewi woon waaw moom Sëriñ Omar ndax pas-pas bi mu amoon ci alxuraan ndax kenn ku ne xam ne ne saa borom moo ne ca alxuraan nag maa xalaqtul jinni wal insi illaa liya'buduun maa uriidu minhum min rizqin wa maa uriidu minhum an yut'imuun yàlla ne ni binduma doomu aadama ak jinne ak malaayika lu ñu jaamu subhaanahu wa taala ba jaamu gi ñuy jaamu yàlla ndax saa borom la ko ndax dafa am yoo xam ne daf ñuy dal te daf ñuy yomb mul alkasbu wala qibatun wa namimatun wa riyaa'u wa sumhatu wal ujbu yooyu yëpp xam sawara waaye suñu jàmbaar ja daa jéggi woon ci yu mel noonu. kon Sëriñ Tuubaa Sëriñ Omar du nit. Sëriñ Omar. du nit Sëriñ Tuubaa Sëriñ Omar keneen la. nga xamante ni bii nii pas-pas bi mu amoon ci diggante moom suñu borom moom la amoon ci diggante moom Sëriñ Tuubaa te xam ne li mu bëgg lépp ñu ngi fii ci Sëriñ Tuubaa. noonu ci noonu nga xamante ne moo leen mag mu bokk la nekk ci biir kër Sëriñ Tuubaa. am naa ak yow année woo xamante ne bii ne lam daan wax ne man leen teew may taalibe ëpp leen teew. waaye sama taalibe bu faatoo balaa jant bee soo man Omar ma xam ci lu mu ne. loolu gën a wër de si borom man leen teew may taalibe ëpp leen teew waaye sama taalibe su faatoo. balaa jant bee soo man Omar ma xam ci lu mu ne. waaye si biir ku ne foofu yaay kan. moo tax la xawoon ca Daaru Salaam. si diggante moo Cheikh Ibrahima Fall Lamp. si diggante moo Sëñ Daaru Asan Njaay. alax mu Sëñ Daaru Asan Njaay moo ñu ko wàcc Sëñ Omar. te bi mu wàccee. Sëñ Omar Sëñ Tuubaa da koo ne Daaru Asan wàcc na. te nan dem ñu waajal ko indi ko ñu jégal ko suñu borom. kon nag Sëñ Omar ba pare na ko fa Daaru Asan Njaay wàcce boo fa tegee sa tànk bi da nga faatu yow Omar Diop. ndax seen ñaari kër yi àjjana yi ñu dëkkuloo. nga xam ne
loolu beneen histoire la sëñ bi ci lu doy waar ndax suñu wax bi mu demee ci penc bi mu demee pour ci seen daaru son day ñu ci penc la farangu laay mag ñi dañoo déggoon suñu Tuubaa mu ñëw teeroo ko ñii ko tatanal ko mu wax yitte yi ne sëriñ bi ma yebaloon daaru son nañ ko indi Tuubaa mu njëbal ko Samba noonu la defee xibaar bi rek wuti ji Tuubaa te li leer ba leer mooy fam faatoo su fa tegoon tànkam bu faatu suñ Tuubaa lu mu wax dëgg la suñ Tuubaa lu mu wax rek dëgg la nga xamante ni bii ci noonu nga xamante ni bii ñoom diggante moom sëñ Daaru San ci bi mu delsee ca at ma ci yaakaar na si suñu Umar wàcc nga xamante ni bii ñaari yooyu dafa xaw a doy waar te suñu Umar bi mu demee ci suñ Tuubaa di ko laaj laa di mu siiw boobu tey naan ko jéggi siraat suñ Tuubaa ne ko Omar xanaa xamoo ne ëllëg yu ma xam akbar liy jël yaa njaboot gi ñu jéggi siraat gàtt naa ko nga xam ne suñu jéggi siraat mooy màggal ji ñuy bëgg jëm te accès boobu ji ñu jóg ndax nga xam kilifa bu mag boo xool ne li ñuy barkee la ci bisu suñu Omar mooy suñu jéggi siraat muy suñu barke bi moom suñu Omar kon ñun suñu Omar nga xamante ni bii ne tubaarakallaahu ci biir kër suñu Omar biir kër suñu Tuubaa liggéey na fu ba am ngërëm yooyee mu dajaloon ci këram ci la jëloon sëñ Daal sëñ Abdoulaye Diop sëñ Assane Diop sëñ Malick Ndam gàddu doom yëpp ci bi ko suñu Tuubaa yeewee bi ko suñu Tuubaa yeewee ko kam yi alxuraan mu gàddu njaboot gi indi leen bi ñu ñëwee sëñ Tuubaa na ko Omar mu na ko Mbàkke mu na ko jëlee Abdoulaye Diop boo demee nga jël ko mu gàddu la siy téere ak say gaal foo ñun am na moom sëñ Malick Ndam jël muy si Abdourahmane Lo wala mu jàngal ko alxuraanul karim Assane Diop mii nee naa ko jàkk waaye xam naa ne fi lu duggee Allah koo koy suñu Omar jërëjëf sëñ Naar macha allah loolu am na solo lool mu mel ne waxtaan wu neex a neex la woo xam ne maanaam mboolem mbokki taalibe yi yëpp kontaan nañ te dégg nañ di sant bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne saa borom dogal na ñuy topp seen site bi di 3STV sëñ Naar xam naa kon ba tey incha allah rek dañuy daal di des foofu noonu ñëw ci bis bi nga xam ne nag moom lañ dëgmal di màggal gi nga xam ne mooy màggal suñu war màggal suñu war gi nag ku ne xam na màggal yi moom bari na lool ci yoon bi te kenn ku ne yaa ngi woote ak màggal waaye màggal gii di màggal suñu war nag suñu Omar ci moo ko wootee lan boppam xam naa loolu sëñ Naar dana ci ñëw incha allah rabbi ak ñi nga xam ne noonu la ko taalibe yi di waajale ak ñi nga xam ne noonu la ko doon yi di waajale muy màggal gi nga xam ne mooy màggal suñu war màggal gi lan moo ko war tubaarakallaahu bisub sëriñ Omar bii daal luñ boobu mbirum sëriñ Tuubaa mi na sëriñ Tuubaa moo woote màggal gi ci sant na daan ko santale yàlla ci xéwal yi nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala defal na ko jaarale ko ci sangam bu tedd ba Muhammadu rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam sëriñ Omar Diop noonu la wootee bisam bii sëriñ Omar Diop dafa yónni woon taalibe bu ñuy wax sëriñ Modou Habib Diop di doomam na ko Momadou Habib mu na ko Mbàkke mu na ko na nga wër tund wi Njàmbur Kajoor Bawal fu waay ma ne te yaakaar ma baa muy soppe baa muy ab xarit baa muy ëmb lëre nañ ñëw fii ci ñëw benn Mbàkke bu ndes ki bam ñeent fan sant la ma yàlla ci xew mu suñu tuwaay nga xamante ni bi ne wooteem boobu mu woote loon boppam Momadou Habib Diop ca yoon wala ko dabee nag ku baax ki la yooyu mu wàcc na liggéey xam na sant nit ñaa ngi koy woote ci mbégte waaye moom bis bi mu rëy yu ci saa borom subhaanahu wa taala tey woote woon ko sant ne nan ko santale yàlla ci xew li ko suñ Tuubaa defal te jaarale ko ci suñ borom subhaanahu wa taala nga xam ne kon bisub sëriñ Omar bi bis la boo xamante ne bii ne ñëpp ñu ngi koy waaj képp ku yaakaar suñu Omar nan la ñuy waajale bis bokk na ci takk suñu laxasaay suñu pas-pas te xam ne bis bii mooy suñu jéggi siraat si ñu sëriñ bi defaree ba lu làmbati teg suñu loxo mu nooy ndax nag wax jëkk suñu Tuubaa waxoon suñu Tuubaa da ko noonu xëy naa yow Omar Diop yow suñu Omar yow ci sama xol laal te suñu Tuubaa lu ñu mën mu yox loolu kenn naa koy suñu Omar xëy naa yow Omar Diop kon suñu jàmbaar ja am na fukk suñu Tuubaa teewoon ba pare naan ko Omar mu ne ko Mbàkke mu ne ko mbaayaale naa la te képp ku la na ko topp te baatu mbaa yàlla dafa doy waar lu kaweek waaye suñu Tuubaa ko wax ci laa na ko Omar Diop mbaayal naa la te képp ku la na ko topp waxuma la ko bokk ci njaboot gi waaye ku la bëgg sopp la bu dee ma tax ko fa kenn da waxi suñu Tuubaa du nekk waaw waxi suñu Tuubaa du nekk siblaat moom suñu Tuubaa wax ne li nga xamante ne bii ni mi ngi yeewoo fii sama kër bàyyi ma su ma ko waxoon dootuñu julli dootuñu wax
te ñun ak taalibe rek ci la war a dox. boyal naa la mbaayaala naa la loolu sëriñ bi képp ku ko doo ko ne. waaye nag dafay am loo xamante ni bii nii dafay nekk ci suñu biir muy waaj gii ñuy waajal màggalu suñu Omar gi. waaj gii ñuy waaj màggalu suñu Omar gi dafa am ay tomb yu ñu war a waajal bisu suñu Omar gi. ñu xam ki ñu boole ci xolam si kan. penc mii ñu bawoo mboolem ku fa nekk yaa ngi waajal bisu suñu Omar bi waaye ñi xam ne xorom si ku fi ñu suñu Omar rek ñun ñëpp jekk na. ndax li fi baax lépp ci ñun ci njaboot bi suñu Omar la. wallaahi bu dul woon ak moom dañuy taaxuraan yi di tëgg ak a way. suñu Omar mooy teggi loolu ci baaxu yàlla gi màggul suñu tubaab yi. ndax ñun ay caddoo la bokk. sëriñ bi ñu teppee foofu seppi ñu baaxal ñu ban baax ba mu xam ñu dem. te jaarale ko suñu Omar suñu jàmbaar ja. kon bisam bii bu ñëwee war nañoo takk suñu laxasaay jaay yi ngir jëmi suñu tubaab yi te xam ne suñu Omar mii ñu am kenn am ko. ndax nag seexoo. ci suñ Tuubaa suñ Tuubaa seexal la seexal sa doom soo amee ci histoire suñ Tuubaa loolu bëri te suñ Tuubaa nag am na ko suñ Omar laa wax am na ko sama digg ma suñ Tuubaa am na loolee bi mu fa bàyyee suñ Daaro San juróom-ñaari at yi nga xam ne moom suñ Tuubaa def ci géej gi laataa muy ñëw moom suñ Asan Jóob moomu bindal na suñ Tuubaa fanweeri kaamil ak juróom-ñeent te suñ Omar mii bi muy dugg ci yoon wi di yaakaar suñ Tuubaa di taxay garaatu murid saadix nga taxay garaatu Seydina Omar fanweeri saaba ak juróom-ñeent la taxay woon taaw bindal fanweeri kaamil ak juróom-ñeent bindal ko Seexul Xadiim xalaat suñ Tuubaa fay na ko nga xam ne yow sa émission bii ngay def nii tey fii nga ko defee muy réewum naar di gànnaar di Mauritanie soo ma fi laaj soo fi amee émission ngir man sañ naa laa toog li waral loolu bokk na ci sama maam bi nga xamante ne bii ne fii ci Sarsara mag ñi fekkoon Sëñ Tuubaa ci la bokk. te bi mu ñëwee fii ci Sarsara ci gaal gi war a dem si fekki Sëñ Tuubaa. amuloon paas ndax booba aji daan ñëw. waaye boobu mokkoon na alxuraan bokkoon ci seulement si téer. fi mu toog fi la toog tàmbalee Baqara ba mu ñëw jinnati da ko jàng nu mu neex lool capitaine gaal gee ko ñëw na kuy jàng alxuraan ñu ko kii la mu ne ko kaay yow jéggi da ngay jéggi léegi. ndax alxuraan. ndax alxuraan. nga xam ne alxuraan jee ko paasal. nga xam ne alxuraan moo ko paasal. ah nga xam ne alxuraan ci la suñ Assane Diop jéggee woon fekk Sëñ Tuubaa Sarsara. bu ñu ñëwee Sëñ Tuubaa da koo gis rek ndeysaan di jàpp ñaar mi bu ñu gisee suñ Assane Diop daa tiit na ko ani daa neex ndax Sëñ Assane Diop nag moo ko sëñ Fallu sëñ Basiiru sëñ Moustapha ñooñu ndax Sëñ Omar fu mu la ko sëñ Omar bépp ci gaa yi. gis nga Sëñ Tuubaa xanaa xam ne Sëñ Tuubaa bi ñu liggéey juróom-ñaari ati géej gi. Sëñ Tuubaa ci jàmbaar moo war a tuuti rek ma duggaat foofu tuuti rek doogu xaw ma damay toogee lépp ndax maa ngi ca kaw. ndax Sëñ Tuubaa xamatu bi mu mujjee dugg ci Daaru Xudoos. bi mu ko duggee mbooloo muy garaat Sëñ Tuubaa làqam na ko Sëñ Tuubaa bu ko neexoon dëgg géej ndax damoon ne ba saa borom xamal ko ne ko mbooloo muy xut boobu làq ma ko foofee Sëñ Tuubaa mënoon na faa yem. bu doon day liggéey Sëñ Fallu wala Sëñ Basiiru mënoon naa yem foofu. waaye Sëñ Tuubaa fa mu xoolul bëtam moo sore xanaa xam nga yoon yu ne. Sëñ Tuubaa fi nit te tey la bakkan ci yoon wi ngir yoon ñu tegu. koroog bi muy waree liggéey bi Sëñ Tuubaa saa borom feeñu ko ne ko fooy ci Daaru Xudoos bi mu mujjee xalaat ba saa borom lànk lépp dafa ne foofee ca Badaar rek laa xool. mu jéggi ne foofee ca Badaar rek laa xool Sëñ Tuubaa xam na saa borom xam ko ne yoon wi metti na bëri nañu jafe-jafe Sëñ Tuubaa ne ko saa yu ma téelee roogi rek fi biir jëm bi fi attan na ko. koroog nee na foofu Rasulullah salaatu salaam feeñu na ko daan na ko Ahmadu mu ne ko Mbakke mu ne ko mboolem lu ma amoon fàttali naa la ko waaye li ma dese woon muy wër laaw yax suñu ko ne nees yi maa ngi ko jël fàttali la ko nga doxal ko liggéey nga xam ne daa nekk ne bi mu demee liggéey juróom-ñaari ati jii ba ñu gis moom Sëñ Tuubaa li waral vraiment màggal gi naa ci del si waaye dama laa bëgg wax ni Sëñ Tuubaa ni suñu ay jii mel di mbégum Sëñ Muntaxaa Basiiru laa bëgg ñu tuuti rek am na ci wax nga xamante ne bii ne maanaam ñun waxuma ne deret di ñu duñu ci Sëñ Omar waaye bokk di bokk Sëñ Tuubaa war naa mën a tax ñu góorgóorlu suñu digg ak Sëñ Tuubaa nga xam ne koroog bi Sëñ Tuubaa dañuy liggéey ba ñëw booba Sëñ Basiiru Mbàkke booba tout tànk la waaye doomu Sëñ Tuubaa la bis gan bi Sëñ Tuubaa dañuy liggéey ba ñëw Basiiru Mbàkke bi mu demee xam nga ni Sëñ Basiiru ci ginnaaw Sëñ Tuubaa la jubbu xam nga loolu est-ce que bi mu demee liggéey bi mu ñëwee te booba xamul baayam léegi nga bi Sëñ Tuubaa ñëwee ba jógee ci liggéey bi ñëw bi mu gisee Sëñ Tuubaa daa daw rek tafu Sëñ Tuubaa daa koy laxas
léegi suñu tubaab nag dañu ba ci yàgg daan na ko daan kii la Bassirou Mbacké suñu tubaab rek daan kii la Bassirou Mbacké mu ne ko ah kay Mbacké mu ne ko noo def ak alxuraan mu ne ko alxuraan foo yem ci alxuraan si mu ne ko la xaddira bi yéen leexu anil moom ne is bayloo ko taxata saga suñu tubaab ne ah léegi di war a liggéey saabaram subhanahu wa taala saabaram na ko ndax aaya boobee kon suñu tubaab bu ko saabaram nangulee mu suñ Omar jaay taalibeem jaay ak njuréelam lépp def ko taalibe ba saabaram na ko ba suñ tubaab na ko Omar Diop mbaayal na la képp ku la nangoo topp waaye ñun ñooy kat moom la Bousso moom ma lay wax noonu naan la suñ tubaab ñu ko joxe bakkan koroog bi ñu dem ci doxi ci liggéey bi saabaram mu fay doxoon ne sa nijaay jiitu Mouhamed Bousso dafa jugum man saabaram ba lu ma ñaan ma te boo demee ci liggéey bi mën naa metti te su boobu mën na maa ñaan ma te boobu liggéey man mu nokk la fi liggéey ci fulla ak fayda ak ngor kooku suñ tubaab kon natt yii nii nga xamante ni bii nii mooy natt yëpp jeex na suñ tubaab daa woon na ko ba wëy suñ tool yi dañoo nekk xoolal sol mbubb moo xam ne bii ne du bon ma def nga ci fanweeri junne wala ñaar fukki junne nangam kon ñu fi yaa ngi neex waaye ci cant googu nag la suñ Omar ne njabootu suñ Omar gi giñ ñee ci suñ Omar ñoo ngi sant teraanga ji dolliku na xiiwal yi dolliku na lépp luñ bëggoon sëriñ bi indi nañu kon bis bi jekk nañ bu yàgg bis bi la di xaar kon ñoo ngi woo mboole kuy ab soppe ba wulli ñu ngi lay joxoon barab boobee di barab si ñoom ba nga xam ne sama baay waxoon na ma ne daa tàmbali suñu Moustapha ba suñu Mourtala ku fanam ci barab bi yenn nga fi kon ku fa ñëw sa aajo fa maa ngi lay dégg ci loolu. jërëjëf sëñ Naar macha allah am na solo lool mu mel ne xol yëpp sedd na te xol yee tooy na ndax waxtaan wu am solo bu bëri njëriñ yi nga xam ne wax dëgg yàlla yëkkati nga ko jëmee ko ci suñu jàmbaar ja di sëñ Omar Diop kon nag noonu mu ko waxee rek màggal gi mi ngi nekk Tabaski ba ca ñeenti fan incha allah bi mboolem njabootu sëñ Omar Diop mboolem teel bi suñu Tuubaa yëpp di ko waajal waaye nag di siyaar bu baax a baax suñu buntu ci kër sëñ Omar di sëriñ Aliou Diop moom sëriñ Cheikh Ngabou mi nga xam ne moo toog toogaay bi sëñ Moustapha Diop di ko ñaanal baax suñu borom gën ko dëgëral te gën ko fi yàggal ba yéene yi nga xam ne am na ko te fas yéene ko liggéeyal maamam ja sëñ Moustapha suñu borom defal ko ci la lu kawe njort ak mboolem njabootu suñu Omar Diop kon sëñ Naar bu ko defee rek kon xam naa incha allah li ñu cërale woon ci waxtu yaakaar naa ne li ci des bëreetul bu ko defee rek nga daal di def sa kàddu yu mujj ñu la incha allah bi ñu daal di tàggatoo tëj jotaay bi incha allah bi ba yeneen i jamono. waaw léegi nag ñu duggaat tuuti rek ci sëñ Omar. ndax penc mi nga xam ne moom la suñ Omar wootee woon. ndax bu ñu tëskee ba mu ñeenti fan ñu futte Njóobeen Mbàkke sant ko yàlla ci xew yi ko suñ Tuubaa defal. penc la moo xam ne bi nga ku mën a doon ci àdduna soo fa ñëwee ci bis suñ Omar bi ñu fas a àgg ak koo mën a doon. ak foo mën a bokk nag. xam nga lu war a lool. suñ Tuubaa daa ne woon li ñuy def ci dara loo ko def ku mu topp la. te ñun xam na ne dara jii ñu yor nii dara ci suñ Tuubaa la. suñ Tuubaa defal na ko ba pare kenn mënu fexe bu yàqu. kon ñun li war a baax ci ñun suñ bi defal na ko démb. tey doo ko yegg si. dañuy mottali rek te li ñuy mottali xam naan fi ñuy teg suñu loxo fan la. kon nanu xam ne man de giñ ñëwee ci suñ Omar suñu rek laa bëgg. man suñu rek laa bëgg. bëgguma kenn ku du suñu Omar. ku yaakaar ne koo mën a doon ci àdduna dama lay war maa ngi jëmmi suñ Tuubaa yi mais man suñu war a dee sama biir xol bi man suñu rek laa bëgg. te yëg naa ne bisu suñ Omar bi koo ci mën a doon boo fa ñëw fa saa yi. te maa gën a bon ci njaboot am suñu laa bëgg. ndax lu tax man nga leen tëw may taal bi ëpp leen tëw ma ko waaye sama taal bu faatoo balaa jant bee soo ma xam ci lu ne. Sëñ Tuubaa ne la ëllëg yu ma xam akbar yaa njaboot gi la leen di jéggiloo siraat sama loxo la ne. nga xam ne ñu jéggi siraat suñu néew ci. àjjana bu ma la soxla damay naan dugg nañ ko te faatagul. ndax Sëñ Tuubaa ñu ko dig te gëm nañ ko waaye ñu dil si ci waxi Sëñ Tuubaa yooyu laa bëgg del si waat bala maa ñaan. ndax suñu war da ko Sëñ Tuubaa da ko noonu Omar Diop mu ne ko Mbàkke mu ne ko nanga dem njàmbur soo demee nga toog fa jàpp sa njàmbur bul tooñ sa borom bul tooñ sa morom te ku la tooñ ñu ko jégal te yàlla tax waaye nit yi bu fa bëgg ndax man yàlla muy ko woon yàlla sa borom muy ma ko man muy ko Rasulullaah sallallahu alayhi wa sallam muy ma ko mën Ahmadul Xadim te du ko min na fu yàlla mu ne ko ban ak ban munu dund ko antëddee kullu nafsin zaa'iqatul mawt ku dund da nga faatu mu ne ko ak lan Mbàkke mu ne ko nekk ci lu baax te ngàññee suñu la lu baax yombul ku ko bëgg sonn waxi Sëñ Tuubaa laa lay wax de mu ne ko lu baax yombul ku ko bëgg na ngay sonn lu baax mu gën a jafe ci àdduna te képp ku ci ne koo mën a doon ci àdduna boo ragalee la nga bëgg a jot doo ko jot ndax lu baax daa jafe Sëñ Tuubaa xam na loole moo tax mu dénk ko si na ko boo demee lu baax yombul ku ko bëgg sonn mu ne ko ab ban mu ne ko dugg àjjana te jaamu subhaanahu wa taala Sëñ Tuubaa ne ku bëgg àjjana da ngay jaam di yàlla Sëñ Tuubaa amul àjjana yi noflaay te loolu gëm nañ ko ndax bayiti yàlla yooyu suñu borom subhaanahu wa taala ci alxuraan waaye ñun léegi
bu nu nekkee foofu Sëñ Tuubaa ne antal kër yi mu am na la xet yi mu dégg leen uddi yi mu fii que si neey waaye léegi ñun ñu bokk foofu ci Sëñ Tuubaa ñun doyul na sëkk tax ñu bëgg Sëñ Tuubaa te mu jaarale ko Sëñ Omar doyul na sëkk rek ñu yem ci Sëñ Omar te ci la ñam ñun Sëñ Omar rek la am ndax ñun li ñu boole ci bàmm ji Sëñ Omar la ñun bu ñu dee sukkale ko raamal di ñu jël idaay di ñu ko jox Sëñ Omar a tax léegi da ngay mel ne xoolal ko mel ne man mii nga xam ne aajo ci dégg laa koy faje te sama yoon ma doo sonn ci aajo damay nelaw rek léegi-léegi nga jox ma million léegi ma xëy lekk ko ba ma xëy suba nga dama aajo ji faj na lan moo waral loolu day Sëñ Omar gi daw ci ñun te ñu gëm ko te wóor te loolu waral muy faju da kon sant yàlla am na ngir dikk gi ñu dikk fii man ak yow dajee fi boo ma ci woowee dama ci sawar ndax amu lu Sëñ Omar te su ma nee damay liggéeyal Sëñ Omar ñëw ci bërëb nga ne ma dama laa bëgg a invité ngir Sëñ Omar danaa la wusi ndax man moom mel Sëñ Omar ma ko def boo ma woowoon ci néeg ñu tëj ci néeg daanaka dara ñëw fa nga di ma tuddal Sëñ Omar namu naa wax ma laa bu ma tegee ci kër di ma tuddal Sëñ Omar kon danaa ñëw ca bëyitam yooyee dafa noon rek li man jaa lillahi aw nasabin xusri li man jaa li xëyri léegi aw xanaa naan ko Cheikh Omar ñeen naa ko la dikkal te yàlla tax ku la dikkal te yàlla tax day bénéfice su adduna ba pare bénéfice su àllaaxira mais yow tey maa la dikkal kon yow yaay kan tey yow ak ñi ma fekk ñëpp bu ma sonal bu ma la ko sañaa dama am ngeen taw feex ndax nit mun la ko wax li man jaa ak li léegi lu jóge fa yàlla la ko wax aw nasabin xusri li man jaa li xëyri léegi aw xanaa ñeen naa ku la dikkal te yàlla tax ku la dikkal te yàlla dana bénéfice su adduna ba pare bénéfice su àllaaxira waaye su ma dikkee toog fii ci jataay bii waxuma laa kii ñu tiim di ñu caméra man ak yow aajoom kenn waxtu ko faj na bu yàgg moo xam su ko gëmee waaye pas-pas bii may waxee ñii la xam ne waxi Sëñ Tuubaa la te du neen te du fi jug mën naa wat Sëñ Tuubaa lii wax ci xolam bu ko ñaanee tey mu am ndax jotaal Sëñ Omar bi kon loolu leneen la loolu ñun gëm la ndax dafa xaw a sori waaye nag kin am muy Sëñ Tuubaa gëm na ne defar na Sëñ Omar te Sëñ Omar mi am xam na ne daa dis gann ndax daal Sëñ Tuubaa yi man Omar xëy wén wal li mun Omar jëm gontoom man Omar Sëñ Tuubaa xëy wén wal li man Omar gontoom ah kon léegi sëñ bu amee loolu saa borom dogal ñu nekk ci institut Sëñ Omar ñuy waajal bisam bii bu mu ci dafa góorewu soo ñëwee ci penc bi ñoo ngi sant yàlla la ñoo ngi sant la lépp a yokk kër yaa ngi yokk xiw yaa ngi yokk tranga ji bari na passeport yi yëpp fu ñu bëgg a dem ci àdduna dem mais Sëñ Tuubaa teral nañu ñu Sëñ Tuubaa teral na nañu xam lan la xool fi ma gàddoo jëm gàddu sama saag bi nga defe ne fi mu toll nii lu ma jéggi dama def dara nga jàpp ma ko waaye waaye déedéet sëriñ bi dimbali ma ko yàgg tranga gi ñu nekk Sëñ Omar Diop am naa ko waa léegi Sëñ Omar defee noonu bisam bii ñëw du ko def penc ma boo fa ñëwee màggalu Sëñ Omar gi Sëñ Omar yokk na ko ndax du ñu posé ba mu fees gàll xaar ñu kenn ci bis Sëñ Omar bi jekk na bakki Sëñ Omar jekk na te ñun Sëñ Omar jaral nañu te li ñu yor xam naa ne dañu ko jox Sëñ Omar kër ga penc ma foofu dugg bisu Sëñ Omar bi léegi dañ koy màggal di fa teral Sëñ Omar di ko fa sant te damaa déggoon saa bàyyi mu ne ma benn arafu alxuraan adduna sëpp mën nañ cee jël ñu taru jeex ñaata limu alxuraan nga ne jàng biir ñoo bisu màggal Sëñ Omar gi kon fu waay mën a ne boo jëfee sa dërëm na sa xel dal te xam ne sa aajo mën a faj bis baa ngoo macha allah jërëjëf sëñ Naar macha allah am na solo kon mbokk mu mel ne ñu ngi noonu sëñ Naar lañ feggooloon muy surtout Sëñ Omar di kenn ci jaboot gi ñu dóor kon ko tey sunu micro doon am ak moom waxtaan am solo mu jëm ci màggal gi nga xam ne moom la dëgmal di màggal Sëñ Omar gi sëñ Naar ñoo ngi am mbégte ak contentement baax di ci feggoo ak yow waaye di la sant bu baax te di la gërëm di la ñaanal jàmm di ñaan tawfeex sëriñ bi gën a wasaaroo ci sa kaw waaye di jaajëfal bu baax a baax sama cameraman mu mel ne sëñ Omar Baro di kenn di jàmbaar di koo xam ne wax dëgg yàlla saa soo xamee ne woo nga ko ci barab yi mel nii rek lépp lu mu jàppoon mu bàyyi ko ñëw ànd ak yow ci liggéey yu am solo yi nga xam ne mi ngi liggéey ñu ngi ñaan sëriñ bi yokk ko takattanal ko te defal ko ndam ak suutura barke seen xarit foofu kon moo ko incha allah rek bu ko defee rek sëñ Naar Sëñ Omar Baro boobu ngay wax noonu al amru al muxtaar muy saari surtout saatee ñi adduna dafa doy waar moom ñii xamoon na Omar la tudd ñuy waxtaani Sëñ Omar mu bàyyi yitteem ñu ngir Sëñ Omar parce que Sëñ Omar Sëñ Omar dana fa saari billaahi lisi wa rabbul kaaba barke alxuraan soo fi jógee xam na ne jóge nga fi waaye kii nga doon jël leeru Sëñ Omar la Sëñ Omar laa gaaw da ak a gaaw parce que Sëñ Tuubaa fi mu toll nii may wax ak yow du ma fi ñëw ren ba déwén mukk te yokk ko parce que Sëñ Omar bi ma yaakaar du am da ngeen ma ngir bisu Sëñ Omar bi mu war a jaar ci bis yi nga xamante bi ne bis lañ boo xam ne moom lañ jëm lépp loo xamante bi ne ñun noonu mel noonu ñu ko def sant gii ñuy sant Sëñ Omar a tax yii ñuy def nii nga xam ne ci àdduna yëfi àdduna yi nga xam ne jekk nañ ko ki ñu ci boole moo tax waaw mi sëñ bi léegi suñu demee ba bis boobee ñu taxawee ñii nga taxawee nii moom ñi mu taxaw nii di ma jël ngir Sëñ Omar ngir nga feeñee mbirum Sëñ Omar mu mu jël jëm ca kaw ndax sëñ Jub daanoo nan jàpp ci buum gi mu gël rek jëm kaw ka war a jiitu ka coor topp ca du xañ kenn cëram wallaahi te sëñ Saliou Diop sama maam daf maa mas a wax ne ma naar Sëñ Jub mun naa mën a di leen dogg ndax leen dogg yàlla def
ndax ñun ci dégg yi ñu faja aajo jooluñu dégg saa borom faj ko kon télé bii tey ñu ne ñaan naat suñ Omar bu mu fi desee nga xam ne desee te loolu lay demee nag nga xam lu tax man borom àllaa te man suñ Omar dimbali na ma damay xoral damaa xam dara te li ma xam naa ni xel ni lii ma mel suñu Omar ma ko def ndax léegi-léegi boo sañee xam lii xew tey ak li xew suba loolu mbirum yàlla te man maa gën a bon ci njaboot gi te nag ci mbaay rek suñu Omar gi laay dox nag da wat naa ci suñu Omar ci laay dox moo tax nag yow ñii ak moom ñii seen aajo dana faju waxuma la dara waaye dëkk ñi ma fi dikk rek ci kër gi bu ma fi dikkee kër gi ma dikk ñi ma fekk ñëpp seen aajo day faj day faju di parce que suñu Omar day faj ñoo xam ñu gëm loolu ak ñàkk koo gëm waaye ku ko ci gëm moo fi jógee sa aajo faju ak koo mën a doon ndax man lañ teew ma ëpp lañ teew ma dama koo gëm ngir man xam lu tax damay jógee fii dem bitim réew yàlla dogal ma dem di déposé ab kayit korog bi ñu ñëwee ma woo sëñ Maxtaar mu sëñ Omar na ko maam day damay ñibbisi ndax sama kayit yi dafa xaw a dëgër mu ne ma barki sëñ Omar dama ko indaale sëñ Maxtaar mu sëñ Omar na ma barki sëñ Omar dama ko indaale ma ne ko te mooy caatum sëñ Omar na ma barki sëñ Omar dama ko indaale ma jógee fa dem ci police bi laa leen damay jël rendez-vous ñu jël rendez-vous ma am ñetti fan ma dem dugal ko moom ñetti fan kayit boo ko la récépissé bi lu mu bon war naa mat une semaine wala 15 jours ma doog koo dem xool yi moom ñetti fan ma dem fa bi ma ñëwee korog police bi xool récépissé bi dama toppal fa la dama yow kayit bu am 3 jours ma ne ko barki suñ Omar xoolal ma ko soo yoon ñëwu ci police bi ree dugal police dugal kayit yi tàppe ci machine bi fi mu toog moom 14 heures ñu ngi defar kayit fi mu toog ci machine bi korog dafa dur taabal ci dama yow yaay kan ma ne ko may naara suñu dóob dóob suñu Omar ki ma yebal dama ko wóolu suñu Omar ma yebal te suñu Omar bi ma yebal xam naa ne li mu bëgg dana barke suñu Omar koroog bi yàlla dogalee koroog ma toog fi ma toog bu mun a bu la neexee nga xaar ko xaar kayit bi loolu koroog loolu ma wax na ma bu la neexee nga toog ko xaar kayit bi fi ma toog fi laa toog yëg ci kaw résidence bi ci kaw laa ko jëlee wàcc ànd ak moom suñu Omar loolu waa léegi kon ñun suñu nekkee ci xat-xat yu toll circonstances yooyu dañu dab mu ñu fay fekk duñu sempeeco loolee ba duñu torox duñu ñàkk lu mu bëgg mu jàpp ni suñu Omar am na fay te dana leen fay ñaan nañ ci suñu Omar jotaay bii yàlla na yàq yàlla na sax dàkk mboolem suñuy naal ak suñuy yéene ak suñuy bëgg dëxal nañ ko ci biir jotaay bi boole ko suñu Omar yàlla na ko fay maa ngi ñaan ci Cheikh Omar fan yàlla na gudd fii ba màggal gi nag yow suñu Omar yaa ngi muy dégg foo mën a ne buñ fi wopp buñ fi torox buñ fi ñàkkub xaalis buñ fi ñàkkub xaalis fii ba màggal buñ fa dara jox na poos yi fees dell jóob ñu santale la yàlla ci xew lii suñ Tuubaa defaloon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëfati bul présent di roy tubaab joobay setul maaman tubaab maay bun xataab bambay rasul ceendeela dem geeri France neefum xëy Omar Nijaas te jib loxo